mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu de suwaat leen fii ci seen télévision YouTube Mbadiar TV ngi ziar mbooleen kilifa diine ak kilifa aada yëpp leen ñaanal jàmmi àdduna ak jàmmi àlaxira yóbbalu gàmmu tabarakallahu nu de suwaat di sàkku nag ci suñ mbokk yi nga xam ne ñuy sëfoor yi yal na yàlla sàmm leen bañ dem ak jàmm dikk ak jàmm ak ñi ñu àndal ñépp di sàkk ñoom ñu daw ndànk ku sonn nga noppalu ñuy ànd ak tam tabarakallahu njàpp ña ca nekk jullit saxootam salaatu ala nabi suñ ko mënee juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar jiital fatiha juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar yooyu bu mujj ba moom ngeen di yéene tëje ko incha allah da ngeen dem ak jàmm da ngeen dikk ak jàmm da ngeen jiital yar ak ay teggin leen gën a xame tabarakallahu su ngeen defee loolu yal na leen yàlla sàmm seenu dem ak seenu dikk yal na leen yàlla musal ci ayu machine musal ko ñi ngeen àndal ñëpp ndax maam Abdou Aziz Dabakh nee na boo duggee ci gaal gi dangay ñaan gaal gi mucc ka jiite gaal ga mucc waaye itam mbokk yi ñun ñi ne ci biir oto bee itam nu jox orma sëfoor si nu nekkal bañ ko waxloo bañ a tàngal xolam wacc werante sàkko tam ci sëfoor yi lenn ci sëfoor yi sax lay doon ay waay wacc leen téléphone yi bi ñuy màggali Tuuba sëfoor bi ñu dugg ban départ ngumba ngewul ba nit egsee gaarasu Daaru Muxti sëfoor bi téléphone bi la yor loolu itam ñoo ngi sàkku suñu mbokki sëfoor yi ña ko cay def nañu ko bàyyi werante bi su ko defee daw ndànk dal ndànk seen mbokk la Mbay Njaay bu Mbadiar fii ci seen bii di Mbadiar TV yal na yàlla def na jàmmi àdduna ak jàmmi alaaxira fu waay manti gàmmoo yal na yàlla nangul la ay waay bu leen fàtte réew mi ñu ñaan ci réew mi jàmm saayir ak baatin ñaanal ko kilifa diine yi waaye ñaan kilifa aada yi ak mboolem politiciens yëpp kenn ku ne fa nga far yal na leen yàlla jubale te nekk benn jërë ngeen jëf ñoo ngi sàkk itam ngeen abonné te partagé lépp la ngeen ma jàppale seen bi ba mën a egg fa seen yëpp te egg ndax képp koo xam ne tabarakallahu am nga xew-xewu diine soo na ko waxee daan ñëw numéro bi mooy 77 654 53 72 Mbadiar TV islam rek ko tax a jóg ak diine ak wax lu baax yor bu dee ngeen am dénkaan jërë ngeen jëf